jaamu yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa man damay yéem sax ndax ba ci koor gi damay wax ne sëñ bi di ko xool ci moom da nga du amul lay ndax moo lay ëpp at fuuf ndax laa jaamu yàlla fuuf gën laa xat fuuf ëpp la yitti fuuf te njàng du ko manqué kon yan lay woy man rek mu tam moo tax bi may ñëw mooy ma booleeg Cheikh Mamadou Fadil di jarbaatam xam ngeen ne lu mel nii lu ci ëpp moom ku ñu yónnee moom lay boole moom muy loo xam ne lu yàgg la rek kon ñu ngi nuyu suñu mbaamu te nuyu ci sa loxo ak suñu bokk yi ñu fi nekk yëpp nga xam ne buñ leen tuddee rek moom na leen yóbbaale dañ jot li kàddu sëriñ ak cantam ak ngërëmam ci liggéey bi ngeen ko nekkal muy jumaa ji nga xam ne lim ci mujj wax rek doy na sëkk bu ñu ko mënoon def wurus ak jamaa sax la yaakaar kon moom lañ koy def ndax xam ne li Sëriñ Tuubaa daal ndax Cheikh Mamadou Fari daa waxoon ne sëñ bi daa waxoon ne jumaa ji sëñ bi ba mu leen woowee da leen wax ne leen ku ci jiitu ba faw ku ci feeñ ba faw ku ci nëbb ba faw ku ci ëpp daraja yaay ëpp daraja ba faw kon lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mamadou Moustapha ci mujjug sëriñ bi ci mujj gi booba sax fekk na tuuti la fi sëñ bi amaat ñëw na fa siyaare si rek sëñ bi ne ko Modou Moustapha mbaa sama jumaa jéene ci góorgóorlu na ngeen xam ne lu sotti la ba noppi dara mënu koo te am képp ku nar a gàllankoor nag bu dee borom ndomba tànk danañ wattu ndomba tànk rek bu dee kanee ni lëf den of gaar loo xam ne ko tal kon jumaa ji moom mooy liggéey suñ si Cheikh Mamadou Mountakha it dégg ngeen kàddu yi mu ci wax muy kàddu yoo xam ne yu bàtti na yoo xam ne mëni su ko wax tax na mu wax ne li des ci liggéeyam bépp ci jumaa ji koy jëmale ndax ndigal la ndax moom day dàkk bëgg suñ bi waaye xam na ne ndigam da doon dàkk rek sëñ bi joxoñ ko gëstootu fenn fu jumaa ji kon sëñ Maamun sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di gërëm di la sant la it yàlla ndax tawfeex ju rëy la ci liggéey bii ndax jumaa ji moom mooy lépp sëriñ bi kon nag ku am tawfeex jiite fi fanweeri at ak ñaar wala ñett te defoon ko ci ndigalu suñu Saliou loolu cant bu rëy la ndax loolu yombut ndax sëñ bi xaar ñaar fukki at yi mu fi am sax dañ ko day yéem ne moo gën a yàgg ci imam ji waaye yàlla def na fa tabarakallah jiitu nga ko lu bari fa tabarakallah kon liñ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan gën a dolli sa wér ndax ne la ko suñ bi waxee rek jaamu yàlla kenn du ci wàcc ndax ko xool ci moom rek xam ne jaamu yàlla kenn du ci wàcc liggéey Sëriñ Tuubaa itam la suñ mënu bi daa wax rek am murid du wàcc wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin moo tax dalaa wax ne la wàcc naa la ci liggéeyu jumaa ji ndax loolu ay cër koy def boo demee ba mën a tund yéene dañuy wax ne ko suñ fi waxoon niyyatul mu'min ablagu min amalihi waaye daa waxoon ne loolu nu ngeen koy firi ñu ne ko mooy yéene julli moo gën a jëf mu ne niyyatul mu'min ablagu min amalihi dafa mel ne daa wax ne yéene daf mel da ngaa ñëw ci ronu garab moom suñ boo ko waxoon nga yittewoo ci meññal nga yóotu fa sa loxo ba fa sa loxo jëm te jutuloo ko suñ borom layi la biir ne la wutalub lonk nga wutalub lonk lépp fekk sa nga toog ñaan loolu mooy ni yëtul moom da ngay jéem ba tële da yow suñ borom dool ko mot wax na ci wax ju gudd la yoo xam ne ngir leeral waaye kon mooy li nga def yow jëf nga ba yéene ba fa nga mën a am nga ñaanal sa bopp suñ bi
mu yeewi waaye sëriñ bi wax na ne na liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ci wàcc dama lay teggil jiite gi ndax xam naa loolu moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa waaye jëmmi lii liggéey ji daari kenn ji barab bi nam la ko dénkoon sañu koo dindi daa fekkoon ñu dénk la ko Sëriñ Saaliw dénkoon te lu mu fekkoon Sëriñ Saaliw daf ko da ko yokk waaye du ko wàññi barab bi yàlla def ci jëm na Sëriñ Sidi Muxtaar ci boo ko Sëriñ Sidi Muxtaar tegee ci loxoom mu tànn la teg ñaanal loola it kon na nga yore woon liggéey bi dara wàññiku ci kon nag yow kon kenn du leen soññ ci ni ko war a ndax xam ngeen ko te kii maa itam am ci ndax Sëriñ Tuubaa moom suñu borom da ko may gis bu neex ne ko sëñ bi daal daa waxee Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neex lu ne ci kanam rek ko gis xasida yi rek waccaal binaa an Muhammadin bi sunnati wa hilmi nga xam lu noppi la ba noppi mbirum yëpp noonu la mel lépp itam da koo leer daa waxoon ne ci njaarim dama suñu borom wane dina raxal sama ginnaaw ma fàggu lépp ndegam nag ba muy digle jumaa ji daa waxoon ne daa woo Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ne ko jiite liggéey jumaa ji sax ñu bari xam ne tàmbali nañ ko ci kanam suñu mooy fi juddukaay bi nekkoon dañ ko toxal maam Thierno moo nekkoon jëwriñ yi liggéey bi mu ne ko suñ Modou Saak suñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab bi ak ci liggéey bi daan ne Cheikh Mouhamadou Farid ak Serigne Massamba dem leen ca carrière ga daal di wax suñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso na ko xel daal ci wax itam ci lu ñu bëri yéemu mooy suñ Buso ilimaan ba mu njëkkee julli fekk na fi soxna Faj Ja dafa daalu jël ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon borom sàmm te muy ab sëtam kon suñ moom lépp lu gis si mbiram rek am na ko waral moom mii nag maa suñ Mbàkke Buso ci lu wóor suñ bi daan na wax ne ci suñ son bi daa ko dégg sama jumaa ji ci Tuubaa de bu àggee ba Mbàkke Buso di ko jiite waaw ba Mbàkke Buso di ko jiite kon nag boo amee tawfeex dib sëtam doomu Sëriñ Tuubaa tànn te diisoo ci kenn kon loolu tawfeex féetu ko wax na yi am na ci yoon loo xam ne suñ bi daa wax ne sama jumaa ji Tuubaa de bu àggee ngeen di fa julli ma leen di gis te du ngeen ma gis loolu mooy daa tudrikuhul absaar wa yudrikul absaar kon leen di ñaanal rek li ci des lépp mu sotti ci seen loxo ba dund loo ko téeméeri at ndax yàlla mën na ko te tëliwul ginnaaw bi nag sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo tànnal boppam Cheikh Mouhamadou Fadil mu Cheikh Abdou Khadir wax ne amul dara lu ñu soppi ci jumaa ji comme suñ maamoon am na ngant fa mu taxawoon na fa Cheikh Mouhamadou Fadil taxawe ndax loolu itam du kii maa ne àndal ci lu ma wóor lu ma nongoo ca lam bi suñu Saliou yéenoon na yàgg na ci mujj suñu ayib bi mu tàmbalee màggat xalaat jox ko suñu Fallu daana waaye dama jaaxle at yu néew yi ginnaaw bi la ko door a yebal muy jiite Masaalikul Jinaan ak di ko ubbiloo jàkk yi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam xam ngeen ne bi mu demee ba am gànt yan bi nekk ci loxoom la Cheikh Abdou Khadir yoon ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada yor ko ba mu fi bàyyi ko moom moo taxawee liggéey bi mu demee ba xam ne liggéey bi diis na nag mu jël Sëriñ Fallu jiital ko ànd nañ ba taay ci robi kilifa yëpp booba tëli àgguwut fii waaye teew bu accès danaan Sëriñ Fallu lañ jiite kon ab joxañ lañ kon day mel ne joxañu Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Fallu itam mate na ko sëkk waxuma sax doomu Sëriñ Abdou Khadre waaye koo xam ne ba mu tabaxee jàkka ak léegi mën na fa nawet
dëkk ci néegu sang loolu kon day fàttali rek Sëñ Tuubaa Sëñ Buxaari itam noonu la meloon jàkka ji moo njëkk nekk terrasse ci tawaxam kon Sëñ Fallu mat na ko sëkk doy na ñëpp ñu bokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ñor leen doy na leen te am na ci tawfeex it ndax maam Cheikh Ibrahima Faty mooy ab sëtam te mu la Sëñ bi liggéey la woon jumaa ji kon loolu jën tawfeex la Cheikh Mahamadou Faty mi ko àggal itam njëkk koo jiite moom lañ ko tudde Cheikh Abdou Khadre toppaat ca kon boo du ko duggaat ci loxoom kon demee lépp duñ gis Sëñ Tuubaa kon moom kon noonu rek la demee kon dañ ko ñaanal moom itam ni ko Sëñ Maamun taxawee woon yàlla ko taxawee lu ko te bañ am benn gàllankoor benn jafe-jafe sëriñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon ay naibam fekk ci jiitu di sëriñ Afe Buso ak Sëñ Baara Buso nañ xam ne ñoom itam ñooy naib bi Cheikh Mamadou Faty ndax ku ne xam na ne boo demee Makka ak Madina ay imaam yu bari moo fay nekk loolu itam comme ñoom lañ ko xam noonu xam ne liggéey benn liggéey la kon loolu amul dara lu ci ngi soppi lam ca dolliwaat rek ne naa ko ci wax mooy ñu gën a sàmmonte war mooy barab bi xam gi fi tëdd xam ne jumaa ji bokkut ak jumaa yëpp liñ sañ wax jumaa yëpp suñu su ko wax jumaa Tuubaa nee na bayaan bi nga xam ne nag joxe woon na fi digal bu wax suñ moom mii da ko joxoon sax da joxoon digal li ne ko bu jàngatee araab ba noo ko def wolof ndax nee na xutba bi li muy jariñ mooy nit ñi dégg ko ginnaaw bi moom soppiwaatee ndigal rek wax ne nañuy jàng bayaan bi mu wax ma ne naa wax waaye mu xadoon xidma yi nga xam ne ñooy taxaw loolu ñuy gën a leeral bayaan bi ba nit ñi di dégg ci nit ñi bu baax di ko ci tàmbalee di ko ci yemale te bañ cee doon leneen neen daal bëgg na ñi julli si bayaan bi nga xam ne élément bi dana ko def ñu koy jàng bu baax ba nit ñi dégg ko bu baax te bañ koo gàttal te yemal ko ci ndax jumaay Tuubaa du barab boo xam ne li ñuy wax actualité duñ ko fi waxtaanee am na yeneen barab duñ ko mën a waxtaanee furu jumaay Tuubaa mais jumaay Tuubaa joom nañ ko yemale ci diine ji ndax dafa jege seen bopp loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne wax na ko ak sant leen rek ci taxawaay bi ci koor gi yitte ji bàyyi seen yitte yëpp ak seen soxla nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.